léegi sama maam lañ la tuddee sëñ Thierno Bousso di doom ci sëñ Afia Bousso sëñ Afia Bousso yàlla dogal mu nekk doomi sëñ Bousso bi bokk ak soxna aw Bousso wajur sëñ Fàllu mi ñuy màggalal ndey ak baay kon jàpp naa ne foofu rek doyoon na sëkk ñu xam cër bi ñu am ci màggal gi waaw ndax suñ borom suturaal nañu kër sëñ Touba li muy yaatu yaatu ñun suñ buntu ci kër sëñ Touba kër Cheikh Mamadou Fadal la suñ borom suturaal ñu it bi Cheikh Mamadou Moustapha Fallilu jàppee ne war naa woote Kazu Rajab bi ñim ci njëkk a waxtaanal suñ maam ci la bokk bu ko daan waajal tamit Mbàkke Bari lay ñëw def fa lu mat juróom benn fan dugg ci dëkk bi yëpp ak mboolem jolof yi ñu dajale seen addi jox ko ñu tàmbalee ko Kazu Rajab kon bu Kazu Rajab demee ba toll nii dañ ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla yi suñu borom defal ñu tawfeex bañ fekk ko at yu bëree bëri sëñ Abou Mbacke mi nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Mamadou Fadal suñu borom kàttanal ko ba mu mot li yéene yëpp ci kër sëñ Fallou di sant nag suñu bund ci kër sëñ Fallou muy sëñ Cheikh na Mbacke bi Cheikh Mamadou Fadal di santaat leen yéen ñi bu baax a baax ci xalaat gi ngeen ñu xalaat ba jàpp ne dara lañ ci bis bi ngeen ñëw fas yéene ko ànd ak ñun li nga war a njëkk jàngat ci moom mooy kan la wuutu Cheikh Mamadou Moustapha moo nekk premier xalif Cheikh Serigne Touba mu wuutu ko ci jamono yoo xamante ni kuñ ne woon moo wuutu sëñ Modou Sa ku sëñ Fallou jàpp naa ne pour nga doxal dina xaw a jafe mu wuutu ko it jamonoy crise boo xam ne du Sénégal la amoon mais ci àdduna bi yëpp la amoon ndax dafa dajante woon ak guerre mondiale door a doon jeex kon jàpp naa ne circonstance boobu rek buñ jàngate woon sëñ Fallou waxuma la nga jël aspect baatin bi tege na la mais nga jël aspect saahir bi ak nitéem dinañ xam kan mooy Cheikh Mamadou Fadal ndax barki démb dégg nga conférence bi ki ko doon wax mu ne télé bi ginnaaw yàlla moo tax mu jógee Thiénaba ñëw ba Touba ndax développement mënut am te yoon amul ndax bu fekkoon ne jamono yooyu yoon amul diggante Touba ak Thiénaba dina jafe lool Touba développé nii mu développé te kooku sax dafa gàttal mais même moo tax sax télé bi jógewaat Touba gi dem ba Jolof waaw te jamono yi mu koy wax booba Mamadou ki fi nekkoon bokk Senghor daf ne ko na nga fexe ba télé bi na jaar Mbàkke Bari ndax bi paree ci jumaay Touba ji mooy bi ñu ko inauguré 1963 daf ne damay dem yees la dëkk bi nga xamante ni fa la mu suñ Touba demoon dénkee ma yàlla ak Baye Thierno ci la dem sanc Mbàkke Bari dël fa suñu maam suñu Cheikh Thioro kon nit la koo xam ne nit ku am solo la woon nit ku am importance la woon fan yi maa ngi gis sëti Cheikh Mamadou Fadal yi di dajale ci ay discours am mais discours boo ci jël rek mënoon nga cee bind livre ci niveau xam-xamam fi mu tolloon ci bëgg doomu aadamam ndax mas na ko wax sëñ Bousso Ilman ne ko bi muy door toog xalifa général de Mouride daf ko boobu ñëw mu ne ko dama bëgg ñu waxtaan ndax adduna daf ñëw wan gannaaw bañ am juróom benn fukk at ak lu topp mu bëgg ñëw dëgmal ne ko loolu ni ma la koy jàngatal day mel ne mag ñu wooroon bu tëkk saan jot xale bu taaru ñëw indi lu ñu porte ndox boobaa nan ngay def sëñ Bousso Ilman ne ko xanaa gëmmu continuer seen koor mu ne ko nañ def noonu àdduna kon moom xam na bu baax a baax bi muy toog xalifa général de Mouride ci yenn circonstance la ko fekk mu tax a doon xalifa général de Mouride comme bi mu toogee xalifa général de Mouride moo tax mas na am gan président de la république mag ñi ne ko tey kat dañoo bëggoon bu Senghor di ñëw nga waaj pour gàttandu ko ndax ñëpp xam ne dawul sol yëre yu bokk bu solaan mbubb mu weex mbubb mu ñuul lay jiital ca biir sol dàll yu wert ngir ak dëddum àddunaam sëñ Fall ne ni ngeen ko bëgg noonu laa koy defee bàyyi ba Senghor ñëw mu sol yëre yu jaawaloo yooyu te discours mu ne am na nit ñu bëggoon sax ma changé sama habillement ma changé sama yëre waaye koo xamante ni ñëpp yaa leen tax a jóg bu la doyul waajtaay dara dootul doy waajtaay kon moom façon yi ñu ko mën a jàngate bëri na mais jàngat bi ëpp solo ci ñun nga xam ne moom la ñu war a jàngat ci moom mooy ak woyofam waaw diis gann ba pare woyof lool ba pare mën a jox soog ñëpp waaw ba pare nag li gën a neex ci moom mooy doonoon doomi Sëñ Tuubaa doy na ko tiitar waaye lépp lu mënoon am moom taalibe Sëñ Tuubaa moo ko gënaloon bañ na ko ba Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moo nekkoon xalifa général de Mouride sixième xalifa général de Mouride bu bëri na lu mu jël ci Sëñ Fallu waaye li mu gënoon a jël ci Sëñ Fallu mooy respecté gu mu respecté taalibe yi loo xam mun la taalibe yi fi nekk kon dundam moom buñ ko dee wax duñ fi jóge ñun moom bokk na ñi nga xamante ni ci keppaaral lañ defe lépp moom lañ xam ndax suñu maam bi muy génn àdduna dénkaane yi mu waxoon mooy bu seen dara génn Cheikh Mamadou Fadal te li am solo mooy suñu maam mu Sëñ Fallu ñu bokk benn baay ndax suñu maam doomi Sëñ Cheikh Absa la Sëñ Cheikh Absa doomi Sëñ Mor Anta Sali la waaye li Sëñ Fallu jaayee woon ak njuréelam ci kanamu Sëñ Tuubaa jënd ko ak taalibe ñun suñu maam noonu la jaayee ak njuréelam jënd ko ak taalibe ci kanamu